vidéo bi dañu wane nan la ñuy installer système d'exploitation plus précisément Windows 10 léegi pour ce faire machine virtuelle laa utiliser machine virtuelle dañuy permettre moom laay utiliser machine virtuelle représentation machine physique la c'est-à-dire que lépp lu machine physique bi def moom lay def sauf que virtuel la c'est en mode virtuel. Maintenant propriété machine bi ma war a installer moo nekk nii système d'exploitation Windows 10 laa war a def mémoire 1 giga. Disque dur bi ça dépend daa mel ni comme seen machine rek bon man propriété yi laa utiliser puisque test la léegi partie bii nii mooy partie CD c'est-à-dire que ni CD wala clé USB sama système laa dem récupérer il suffit que da ngay cliquer léegi am na fu ñu def fii dañoo def use physical drive fii ñu def use image ISO bii laay coché ma dem wëri sama image. baa ma jël Windows 10 bi après nga def ouvrir nga def ok boo xoolee récupérer na image bi te mun naa lancer installation bi bon li ba machine bi détecté clé bi boo lancé bi mooy sa première fenêtre bi affiché léegi day dépendre tamit si langue bu dee sa système lii système langue bi la léegi ce système bu dee anglais la anglais lay affiché fii première chose à faire da ngay bës suivant après nga dem nga cliquer sur installer léegi démarrage du programme d'installation système yëpp nii la leen installé boo duggee si kay da ngay lancer boo lancer première fenêtre bi ñëw mooy fenêtre bi lay proposer langue yi ensuite nga bës ci suivant léegi mu lancer programme installation léegi installation machine ça dépend ci doole ci puissance ordinateur bi temps bi muy def day dépend puissance ordinateur bu dee ordinateur yi am doole yi la bon ça peut prendre 15 minutes 10 minutes ça dépend léegi man sama système sama image ISO système d'exploitation bi ma option yi la ma proposé familial professionnel éducation en général familial kii laay utiliser professionnel ma du cliquer ci professionnel ba suivant yéen xool bu leen neex ngeen jël ko am na version famille éducation entreprise après partie bi da ngay cliquer j'accepte les termes du contrat da nga koy cocher nga ba suivant léegi partie bi fii am na fu ñu def mise à niveau mooy boo jugee 7 pour dem 8 wala nga jugee 8 pour dem 10 loolu mooy mise à niveau mais en général la plupart des cas kii la ñuy utiliser bi ci suuf personnalisé installation uniquement Windows avancé bii la ñuy cliquer bi ci suuf léegi disque bi ma dugal disque yi affiché ci machine bi moo nekk nii sama disque 15 giga la moo affiché nii léegi bu ma neexee ma cliquer ci nouveau mu créer ma fichier genre fichier temporel su ma neexee ma def directement suivant pour mu commencer installation bi voilà commencé na installation léegi premier bi day copier fichier Windows deuxièmement mu préparer les fichiers troisièmement installation fonctionnalité quatrièmement mise à jour léegi état bii nii avant moo pare war na la démarrer léegi fi moom important parce que am na ñoo xam ne bu dee da ngaa butee ci F2 ci configuration globale bu dee da ngaa butee foofu machine bi buy redémarrer da ngay récupérer clé bi pour bañ mu recommencer installation bi de toute façon état bii nii bu demee ba installation des mises à jour ba war a redémarrer bu la neexee nga récupérer clé bi wala nga gindi CD parce que pare na installation bi su redémarrer day ajuster yenn fonctionnalités yi jeex na c'est-à-dire que ni fenêtre bi ñu nekk nii installation de Windows bii fi ñu ne il faut mu parcourir état bi yëpp copie fichier préparation fichier installation fonctionnalité installation mise à jour léegi bu demee ba benn instant danaa l'ordinateur doit redémarrer su redémarrer avant mu redémarrer bu la neexee mën nga récupérer
clé bi wala CD bi nga doon installé parce que installé na lépp ba pare même boo ko récupéré du impacté système parce que installé na package yi lépp lu mu soxla installé na ko te après nga koy bàyyi machine bi mooy continuer boppam. léegi fii préparation du fichier des fichiers pour l'installation day dem ba 100%. Bon, 100%. Maintenant, installation des fonctionnalités. Installation des mises à jour. En cours d'achèvement. Voilà, léegi partie bi fii avant moo redémarrer bu la neexee mën nga dindi clé bi ak CD bi clé bi wala CD bi nga doon utiliser pour installer système bu la neexee mën nga ko récupérer avant moo indiwaat système bi avant moo redémarrer parce que étape bi on suppose que avantage machine virtuelle lii la c'est-à-dire que day mel ni comme machine sa machine physique ngay utiliser mu ngeen teg bu la neexee nga créer si machine virtuelle bu la neexee nga créer machine virtuelle yu bëri bu si nekk nga def système bu la neex bii 7 bii 8 bii 10 bii XP bii Ubuntu lu la neex bu la neexee dem nga def dual boot mooy installer ñaari système ci même ordinateur. c'est-à-dire que soit nga installé Windows 10 ak Windows ak Ubuntu ci même ordinateur bi pour nga kii si da ngay basculer rek machine bi buy tax day laaj ci ban système nga bëgg lancer yow yaa koy wax ban système nga bëgg kii loolu mooy dual boot mooy deux systèmes ci même léegi yi may wane ni yi may wane ci machine virtuelle lañ ne gis nga option yi parce que dama war a def plein écran moo tax affiché léegi mi ngi installé
dernière mise à jour. En tout cas installation nii lay jëlee temps moo tax boo koy def mun nga toog nga jël sa temps parce que am na partie yoo xam ne foog nga surveiller machine bi sax moom partie boobu rek mooy partie day dépendre tamit ci ni nga buddee mooy partie bi mu war a redémarrer bu dee da nga see bàyyi clé bi bu redémarrer day recommencer installation bi moom laa day dépendre tamit ci fi ngay buddee bu dee F2 bu dee configuration globale nga buddee. Tu seras obligé de retirer clé mais bu dee da nga bouter ak F12 wala F10 parce que day am alternative bu la neexee configuration globale ça veut dire boo demee configuration globale da ngay changer option de démarrage da lay jox F1 F2 first boot second third fourth jusqu'à 5 la lay jox ça veut dire que ni première option bi day nekk lecteur CD deuxième bi mu nekk DV disque dur bi. Troisième mu nekk réseau quatrième mu nekk lecteur disquette yooyu existé tul cinquième bi mu nekk kii beneen bi mu nekk lan clé USB c'est-à-dire que en général clé bi day nekk cinquième position léegi ci kaw kii moo fay ne disque dur bi c'est-à-dire que boo jëlee clé bi yéegal ko ci place disque dur bi à chaque fois bu machine bi di tàkk clé bi lay détecté moo tax booy installé boobu mooy configuration globale boo jaaree foofu sooy installé à chaque fois bu machine bi di taax bu dee dafa gis clé système ci clé bi lay redémarrer mooy waral yenn saa yi am na ñoo xam ne dañuy taal ordinateur bi affiché leen écran noir c'est parce que peut-être dañoo fàttoon benn clé ci ordinateur bi léegi bu ñu lancé bu ñu taal ordinateur fekk mu nekk. kii bi dafa xaw a complet quoi daa bëri ay fonctionnalité moo tax. compte bi mooy turu par exemple bu dee Modou ngay installer le système mun nga wax bind turu Modou bon je vais utiliser
bon UPE polygraphe éducation ci boobu laa koy jox partie bi ñu def mot de passe bu neexee mun nga baal bu neexee mun nga dugal mot de passe de toute façon mot de passe bi après mun nga koo dugal puisque configuration rapide ngay utiliser bu ngay def pour affaire bi gaaw quoi pour système bi ñu après bu xasee ba ñëw yi des yëpp pour nga ko installer bon lii Cortana la c'est-à-dire que Cortana day communiquer ak yow vocal pas maintenant laa koy jox après de toute façon après bi yëpp mun nga ko installer après xam nga même avantage configuration rapide voilà maintenant maa ngi dugg système bi nous sommes ravis de vous revoir. C'est concernant avec bon peut-être nañ def vidéo boo xam ne Windows 11 dañ ciy installé parce que am na image Windows 11 bu ma yor dernière version bi te si benn vidéo bi nañ ko def dans l'application présente. Bientôt prêt.
français voilà mi ngi nii instant yi installation bi jeex na dugg na ci système Windows merci de votre compréhension.